Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. ñi ngi leen di nuyu di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci suñu garab gu am solo gi ñuy wax garabu kër gi muy faj nag tawat joo xam ne sonal nañu bari ci jamono ji ñu toll muy góor ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu néew kàttan ci wàllu sëy moo xam ki nga xam ne day gaaw a yegg boppam ki nga xam ne dafa néew kàttan ka nga xam ne na mu war a amee xuwa dëgër dëgg dafa des waaye li ci gën a am solo mu doon loo xam ne day faj définitivement li nga xam ne mooy faiblesse sexuelle baax lool ci ndoxum cité ak hémorroïde wooy jëfandikoo yi nag client yi ñenn ci ñoom ñoo dem ba gis ne garab gi day dindi seere am na ñenn ñi ñoo lay wone la ñun de waxuma la faj gi muy faj faiblesse sexuelle bi sax mais dafay dindiwaale seere bi nga xam ne dañ ko doon def moo tax léeg-léeg ñu leen di xamalaale ne leen garab gi day fajaale seere ndax dañ cee jot ay day fajaale seere ndax dañ cee jot ay kàddooy seere yu tukkee ci ñenn ci mbokk yi nga xam ne am nañ ko loolu di tawfiix suñu borom tabaaraka wa taala kon képp ku ci yittewoo fépp foo mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi nga xam ne moom ngay gis muy affiché incha allah garab gi nag koo liggéey ci anam gu sell moo ñaale ko alquran muy faj définitivement kon nag numéro yi ñoo ngi noonu am na yeneen yoo xam ne yéen a ngi koy gis ci écran bi yoo xam ne bokkul ak garabu kër gi leen ne lu ci nit yittewoo tam boo wootee rek ci kàttan suñ borom tabaaraka wa taala des na la ci jàppale incha allahu taala livraison à domicile gratuite la bu dee bitim réew nga nekk itam réew moo mën a nekk suñu yóbbante mën naa agsi ci yow ci kàttanu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah